doomu aadama boo ma poussé ba ma sës rek dama lay wan suma bopp te waxal ak say supporters ma wax ak samay supporters nañu ñëw stade nañu dal nañu teey bàyyi coow beeg saaga bi amul njëriñ làmb ji benn combat la muy man ak yow lañu fay suñu lañu la akan Fallou Ndiaye fay xaalis pour ñu dem bëree kon jarul supporters yi di ci xeex jarul supporters yi di ci jamante jarul supporters yi di ci gorante amul njëriñ parce que la preuve booy bi ñu indee sa drapeau indi ko biir Grand Yoff woo nañ ma téléphone ne ma Zarko ñëwal nga def vidéo ci drapeau Ada Fass man leen man duma ko def parce que loolu santuma leen ko parce que làmb doxewul noonu parce que booy yi ñëw nañ fa il paraît que ba sa koñ période meeting su ma juumul nee nañ ma yaa ngi woon foofu coow li commencé wax ji bëri li ma bëgg non dama ne xaw ma de xamuma dama ne il paraît loolu lañ ma wax mais gëmuma ko beneen bi ci topp mooy tamit aada xam nga man aw ma benn doomu aadama ak xaar ma yàlla waaw mais gis nga àddina boo ci nekkee nga bëgg egg fenn fi am na yu bëri da nga koy moytu man lu ma wax nag wax bu egg dafa ko moom su ma ne lay cant ya rek di nga xam yow su ma ne lay cant ya rek yow di nga xam bu baax a baax loolu noonu yooyu noonu di sa cër non dafa ma wax de dama ne yooyu noonu di sa cër yow fi aduna loo def rek moom la lay fay Fadam toj sama oto ma wax la nga ne yaa tey Fadam bul defar wax tey da ngaa war a ñëw jéggalu non Fadam te loolu bu la ko baal man du ma jéggalu du ma jéggalu kenn soxlawu ma nga baal ma baaluwuma la soxlawu ma nga baal ma bul ma baal man maa ko def et j'avoue bul ma baal dem bu làmb ji jeexee bu ma la daane ba pare bu làmb ji jeexee bu ma ko daanee ba pare bu la neexee nga dem ci yoon ñu yóbbu ma ci yoon ma dem jënd pare-brise ñëw tegalaat la ko punto pare-brise 200 000 lay jar 300 000 ma dem jënd ko tegalaat la dama lay dóor nga après mu jeex dama lay dóor nga daanu dégg dama lay dóor nga daanu yow da nga mës a dóor mais sa rakk sax mënoo ko dóor nga ma dama lay dóor